bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki min haaji sunnatu nabawiya maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di leen borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di ñëw ak yéen ci suñu 15e séminaire bi nga xam ne ñu ngi ko organiser ci biir kër gi muy lël bu am solo boo xam ne dañ koy def di waxtaane ci lépp lu jëm ci tabaski ak lu ci aju comme ni nga xamante ni dëgmal nañu tabaski ñu war a xam tabaski ak àtte ak la ci aju lépp macha allah ñu tàmbaleen ko ci la 4 bi passé tey war a nekk suñu fukkeelu muhaadara ak benn ñuy sant di gërëm ñi nga xam ñoo fi jaar ñëpp di ñaan yàlla mu barkeel seen xam-xam naka noonu la ñuy àndaatee tey ak Seyda Maam Jaara Ñaŋ xafisahallah di ko dalal ci suñu muhaadara tey bi di wax ni Seyda Maam Jaara nag duñ ko présenté kenn ku ñu xam la ci biir kër gi macha allah waaye xam ko ci daawa bi xam ko ci taxawaayam bu am solo moom la ñuy àndal tey mu war ñoo waxtaanal leçon yi nga xam ne dañ koy tiire ci li nga xam ne moom mooy tabaski lu jëm ci wàllu yar incha allah loolu la ñuy waxtaanal tey ñu di ko nuyu di ko ziar di ko wax ne ñu ngi koy dalal ci muhaadara bi di ko ñaar ba subhanahu wa taala mu fecc laa meñam bu baax a baax dëgëral ko may ko la kawe njottam ci waxtaan bi ko Seyda tafaddali mashkura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw ñu sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte lool ci bokk ak yéen liggéey bu am solo bi aju ci li nga xam ne mooy séminaire bu day waxtaane lépp lu aju na ci jaamu yàlla gu mag nga xam ne moo nekk ci aj nekk ci umra nekk ci tabaski daanaka ñu nekk nag ci jamonoom kon waxtaan la woo xam ne liñ naan ñëw na ci jamonoom ñun nag li ñu ci séddee xam naa ne comme ni ko Seyda Mariam waxee ginnaaw biñ ko nuyoo jël suñu nuyoo yëpp teg ko ci loxoom mu jàll ñeen ko ñi ci majmua bi bàyyiwuñu kenn asaatida yi fi nekk suñu mbokk yu jigéen yi bàyyiwuñu kenn di ñaan borom bi subhanahu wa taala kàddu yi fi yëkkati mu nekk njariñ loo xam ne ñun ñëpp dinañ ko jariñoo waaye mu nekk lu ñu yàlla di nangul ñun ñëpp defal ñu ko suñu misaan xasanaat may ñu dégg tam ak topp mu mel ni mawdu bi comme ni mu ko waxee rek dafa aju ci ad-durusu tarbawiya min al udhiya maanaam bind yu rëy wala leçon yu ñu mën a jël wala njàngam yar mi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci tabaski ñi wax ni al udhiyatu laysat mujarradu sha'iratin diniyatin bi dabhi al an'am bal hiya madrasatun tarbawiyatun mutakamilatun تغرس في المسلم والأسرة قيما إيمانية وأخلاقية واجتماعية سامية تستمد جذورها من قصة الفداء الخالدة لسيدنا إبراهيم عليه السلام أو لسيدنا إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام mbokk yi xam ngeen ni tabaski dafa bokk ci màndarga ak lu ñuy ràññee diine ji waaye nag lañ cay ràññee nga xam ne ku ñu wax tabaski rek sa xel daj ko fu muy rendi gàtt du ci loolu rek la yem waaye tabaski école bu mag la mën nañ wax ne lël la boo xam ne dañ ciy tàggatu yaru ci yar bu matale te mooy daf ñuy suuxat dal jullit bi ak famille jullit ñi ay jikko yu aju ci ngëm ay jikko ci jëflante ci biir société bi nga xam ne moom lañu bokk tàmbalee ca ren ba nga xam ne mooy histoire bu rëy boobu nga xam ne mu ngi fi des ñu koy fàttaliku ba tey ci matal kóllëre ci mën a joxe sa bopp ngir yàlla ñu koy jàngee ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ak doomam ja Ismail yàlla na jaami yàlla nekk si ñoom kon loolu am na lu ñuy jàngal ci ne daal tabaski
li ñu ci ittewoo loolu mooy la ca fés mooy la nga xam ne léeg-léeg benn nit ña nga xam ne seen xam-xam dafa mel ni man soriwul ñoom moo leen di ñor mooy rendi gàtt ya lekk ga naan nga solu ga donte ne loolu wàññiwul dara ndax bis boobu loolu tam ci la bokk waaye leçon yu mag ak formation bu mag biñ ci war a jëlee nga xam ne daf ñuy topp di am lu muy def ci ñun ñu mën koo nekkaale mu jeexital ci sunu dundin ci biir société bi nga xam ne ci lañu ne kon looloo tax incha allah dinañ ñëw ci yi gën a fës ci yar yooyu nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci tabaski mu mel ni incha allah ci loolu la ñuy ñëw muy suñu waxtaan ñu ñaan borom subhanahu wa taala mu may ñu yiw te yombalal mbokk yi suñu ñëwee ci ad-durusu tarbawiya al mustafada min al udhiya mën nañ wax ni awalan li ci njëkk muy li ñu war a mën a jàngee ci biir école bii di école lu tabaski ba buñ ci génnee jeexital yooyu mu am lu muy def ci ñun mu ci njëkk mooy at tarbiya ala taati wal inqiyaad lillah ay al iman wa tawakkul maanaam yar gum ñu yar ci ñu toppul yàlla te nangul ko nangu goo xam ne ñaari ponk yu am solo la dajale mooy gëm yàlla gu dëgër ak tamit wàkkirlu bàyyeeg yàlla sunu bopp ci li nga xam ne moom rekk ko man loolu nag mbokk yi pour mu mën a nekk dafa laaj ñaari mbir yoo xam ne moo koy yombal moom lañu war a bàyyi xel pour bu ñu génnee ci tabaski mu man ñoo yar ci ñu sax ci di topp yàlla te di ko nangul nag ñaar yooyu bi ci njëkk mooy al imtisaalul mutlaq ñaari bi mooy as-siqatu billah fexe ba nangu di déggal yàlla ci lépp déggal yàlla bañ rek topp yàlla ci li neex ci sunu bakkan ak sunu xel nangu ko ak sunu yaram bu mbir ñëwee diis wala mu jafe nga bañ déedéet danga war a jàng ci ne na ngay nangul sa borom subhanahu wa taala ci sa jëmm sa bakkan waaye ci sa njaboot ñëpp ne leen ommatul yàlla ak nangul ko dafa bokk ci yi nga xam ne jullit daf koo war di def bu xasee dégg na lii lu yàlla santaane la rek wala lu yàlla tere moom dootu fa nekkati di naan waaye wala di xool lu mu cay tànn ak lu muy bàyyi danga ko war a matal sëkk ci jébbalu gi nga xam ne danga koy jàngee ci yonent yàlla Ibrahim ak doom ja Ismaïl alayhim assalaam ci istuwaaru rendi boobu nga xam ne moo dox ci seen diggante tomb bi rek daanaka doy na sëkk ndax xam ngeen ne yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam doom la ñàkk amu ko ba màgget ba yaakaaratu ko yàlla may ko taaw waaye taawam boobu di Ismaïl alayhi salaam mu dem ba toll ci war ko amal njariñ mu gént yàlla ne ko rendi ko loolu ngeen gis ni ko yàlla subhanahu wa taala nettalee ci suratu Safat mu ne moom Ibrahima alayhi salaam yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni adbaxuka fandur maada tara yow sama doom maa ngi nii day gént gi ma gént lim ma won te xam ngeen yonent yi ñoom seen gént dëgg la mooy ne dama laa war a rendi waaye ci yar bi ak tamit islaam ànd ak xam ne moom li ko yàlla sant faaw mu def ko terewul mu ngay laaj doom ji loo ci xalaatu xam ne doom ji mu yar ak fi mu ko jaarale du ko tontu lu dul lu rafet ak loo xam ne day dëpp ak xalaatam moo tax mu ne ko yaa abati faal ma umar satajiduni insha allahu min as-sabirin defal liñ la sant bu neex yàlla danga ma fekk ma bokk ci ñiy muñ xoolal nangul yàlla gu matale googu kenn ku ne rek natt ko nattal sa bopp ci boo dee baay boo nekkoon palaasu maam Ibrahima alayhi salaam nattal sa bopp soo dee doom boo nekkoon palaasu yonent yàlla Ismaïl alayhi salaam
ndax nangu gi nga xam ne dangay nangul yàlla te bañ caa am dara looy xool neex na wala naqadi na, ndax ku nekk xam ne dund neex na waaye tiim sa doom di ko rendi métti na, waaye nangu ñu tër la di la rendi tam yaakaar naa ne bu doon doomi jamono ak ni mu demee day leneen lañuy wax, waaye du doon nangu gu mat gi nga xam ne moom la nangu. beneen bi mooy wóolu yàlla, ndax confiance bi ngay am ci sa boroom bu dëgëree dangay xam ne boroom bi moom amul dara loo xam ne danga ca toll muy jafe-jafe boo mënta génne sa bopp lu dul moom dana ñëw jàpp ci moom yàlla. pour kon sacrifice bi nga xam ne moo gën a màgg nit ki di ko def ci yoonu yàlla lam cay seenu mooy fayu yàlla gu màgg tam, ndax yàlla subhanahu wa taala tegul jaami lu leen di toroxal, lu leen di sonal, waaye daf ko def ngir nangu gañ koy nangul mu nattu leen xool ndax danañ jubal wala dañuy weddi, dañuy bàyyi li leen yàlla sant. ndax yàlla subhanahu wa taala mbaaxam ci lañu di tegee yenn natt yi di xool ndax dañ koy muñ, ndax dañ koy wóolu xam ne moom yàlla duñu seetaan. kon njàng mu njëkk maa ngi noonu te mooy yaru ci topp yàlla ak nangul ko loo xam ne day aju ci ngëm ak wóolu yàlla, waaye loolu mënta ne lu dul nangu ga matale ci lépp lu neex ak lu naqadi, waaye wóolu ko te xam ne moom tam yàlla subhanahu wa taala duñu seetaan. ñaareelu mbir bi mooy ixyaau ruuxi tadxiyati wal fidaa, dekkal ak dundal li nga xam ne mooy ruuxu sacrifice ak li nga xam ne moom la nit di joxe ngir yàlla rek tax. te loolu tam pour mu mën a am faaw mu dellu ci ñaari mbir yoo xam ne bi ci njëkk mooy fexe ba am li ñuy wax atadxiyatu bil maladat, maanaam sacrifice yi ci nga xam ne yu neex la, nga bëgg ko lool, mu jege la lool, nga soxla ko lool, nangu koo bàyyi ngir yàlla. beneen bi muy taqdimu mahabbatillah, jiital sopp goo sopp yàlla ba mu gënal la lépp lu mën a doon. ñaar yooyu tam mbokk yi comme moo ñu war a gunge ci ñu mën a am sacrifice bu ñuy def ak mën a joxe suñu bopp ba mu jeex. ndax nit ki su mënee def joxe boppam, jëllale, doylu, fàtte lépp luy bànneex ci jël jëmmi boppam jébbal ko boroomam, ya neex mu mën koo muñ, muy alal, muy temps, muy bakkan, loolu yëpp nag ngir jotu li nga xam ne mooy ngërëmu yàlla subhanahu wa taala, ngërëmam googu nga xam ne mooy li gën a am solo ci li nit war a yóotu. maanaam yàlla gërëm la, ndax gërëmaane yàlla rek moo may saxaabatul kiram li ñu am, ndax radiyallahu anhum wa radu an. waaye nag pour nga am gërëmaane yàlla tam dangay nangoo muñ lu bari joxe ay sacrifice yu rëy ci sa bopp ak sa jëmm ji, man ko def ci sa alal, def ko ci sa waxtu, def ko ci sa bakkan. ñaareel bi muy jotal, maanaam fexe ba bëgg yàlla gi dëggu ci ñun, ndax bëgg yàlla mooy waral nit ki lépp luñ ko tegal ci kanamam bu ca yàlla génnee rek lool soof ko. mu yar bakkanam ci ne bëgg yàlla ak topp ko moo jiitu lépp moo jiitu bëgg alal, moo jiitu bëgg doom, moo jiitu bëgg say soxna, bëgg say mbokk, bëgg lépp lu la wër ci àdduna nga xam ne mën na laa tënk rek, nga xam ne bëgg yàlla gi moo war a nekk ci kawam. ndax loolu tomb bu rëy la. ba xoolee borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabili fatarabbasu xatta yatiya allahu bi amri. gis nga yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkee da ngeen a jël
li nga xam ne mooy seeni waajur, seeni baay ak seeni maam, jël seeni doom, jël seeni mbokk, jël seeni soxna wala seeni borom kër, mbokk gi ak lépp lu xam ne wër na la rek nga jiital loolu, alalu àdduna, commerce ba ngay commerce, wala boog li nga xam ne mooy dëkkuwaay yu rafet yi, maanaam poñitu àdduna yooyu nga xam ne ku fàbbeeku ci jaamu yàlla rek moo la fàbbi. mu ne su fekkee loolu moom da leen a gënal ngeen topp yàlla ak yonentam, mu ne dem leen def leen loolu, waaye day bis bu yàlla ñëwee ki mbiram ngeen xam ne li ngeen ko jëndee jaru ko. kon lu am solo la ci jaamu yàlla gi ñu ciy jiital bëgg yàlla mu gënal ñu lépp. loolu moo tax ñaareel tomb di te mooy dundal ruux gi ci sacrifice yu mag yoo xam ne dañ koy nangoo teg suñu bopp. mënul am lu dul ñu nangoo def sacrifice ci yu neex yi, ndax nag bu fekkee yow yàlla dalay sant li neex rek ci sa bakkan nga topp ko, waaye bu la santee lu métti nga daw, boobaa formation bi tabaski di def ci yow dafay daal di des. ñaareel bi tam bëgg yàlla mu jiitu ci kaw mbëggeel yépp, ndax léeg-léeg doomu aadama li koy lor dëgg-dëgg mooy dafay ñëw di nattable, waaw li ma yàlla sant nu may def ak moom ak sama alal ji, li ma yàlla sant nu may def ak moom ak njaboot gi, li ma yàlla sant nu may def ak moom ak mbokk gi, li ma yàlla sant nu may def ak moom ak li nga xam ne moo ma wër ci poñute àdduna muy sa bëgg-bëgg yooyu. waaye boo mënee suur lépp ngir jëmmi yàlla, ndax sopp gi nga sopp yàlla, foofu nag dëgg-dëgg mooy bëgg yàlla. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni salaasatun man kunna fihi wajada xalaawatal iman, ñett ngi nii ku mu nekk ci yow nga am cafka nga yëg dëgg-dëgg neexaayu gëm yàlla. ci ñett yooyu mu tujj ci an yakuna allah wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwahuma, yàlla ak yonentam gënal la leneen lu dul ñoom. kon loolu tomb bu am solo la. ñetteel bi mooy attakaafulul ijtimaai wa taraxum. formation bi ñuy jëlee, bindu yu ñu rëy yi ñuy jëlee ci tabaski bokk na ci jàppalante bi nga xam ne moo war a dox ci diggante nit ñi ak yërëmante. te jàppalante ak yërëmante tam ñaar yi lay ciy jël tomb yu ñuy jàppale pour mu mën a nekk, te mooy jabru xaatiril fuqara, fexe ba dàq lépp loo xam ne dafay doon jafe-jafe ci way ñàkk ñi, te mooy nga dugal mbégte ci seen xol. ku nekk xam na tabaski li muy def ci xolu jaam yi ci seen lekk, te fekk daan nañ xiif lekk ndawal, yàpp ak leneen ak yeneen yoo xam ne amaana léeg-léeg dana yàgg lool pour nit ki mën ko am, waaye muy bis boo xam ne daanaka mbégte la moo xam ne ñëpp a koy bokk. ñi ñàkk, way aajo yi, jàngal tam njaboot gi ne dañoo war a bokk ci lépp. loolu nga xam ne dafay suuxat mën a joxe, mën a bàyyi sax sa cër ngir keneen, waaye loo xam ne day wone yemoo. bis la boo xam ne waruñu xàmmeeti ki am ak ki ñàkk. bis la boo xam ne lépp lu ñu man ba fanqal aji ñàkk ji ab laaj, wala nga gis ci jëmmam lu triste loo xam ne dalay leen kii coono mu ngi ci moom ak jaaxle. loolu kenn ku nekk ci biir école bii di école tabaski war nga ci am formation ne dañoo war fexe ba jàppale way ñàkk yi, dàq leen lépp luy jaaxle lu ñu war a am. loolu nag daf ñuy topp ginnaaw tabaski, ñu koy dund ci sunu bis yëpp, xam ne ndekete yoo li ñu am war nañ koo mën a bokk ci li ñuy lekk, li ñuy naan, li ñuy sol, suñuy dëkkuwaay, ndax xam ne lépp lu la yàlla jox rek sedd ci ñi nga xam ne ñoo nekkal. ñaareel bi nga xam ne tamit dafay dimbale ci jàppalante boobu mooy tarabutul mujtama. formation bu mag la ngir lënkaloo ak jàppalante nga xam ne ci biir tabaski ngay gis jàppalante bi nit ñi di jàppalante ci seen biir, ci séddale ndawal li. xam ne gàtt bi rek soo ko rendee ñetti cër nga koy def, cër boo xam ne yaa koy jariñoo yaak sa njaboot, waaye cër boo xam ne danga ko war a saraxe, joxe ko
ba nga xam ne ki nga koy jox dana ko mën a jariñoo. Bul xool ay daggit, bul xool ay mbàq, bul xool loo xam ne amul njariñ nga koy joxe. Déedéet, dangaa war a xool la gën a baax, wala ca la gën a baax ca ñam wa nga jox ko ki ko soxla. loolu nga xam ne day wane mbokkoo, day wane bëggante, day wane jàppalante. loolu moo tax gis nga même ci rendi gàtt bi sax danga koy tenqi, maanaam fii yax yi di daje rek ngay dindi, waaye soppuñu sax ngay toj yàpp wi di ko di toj li nga xam ne mooy yaxu lii di tabaski bi, comme yaxu tudd, xarum tudd. loolu ngir morso ba ngay yëkkati di ko jox aji ñàkk ji mu nekk lu am ci moom solo, loo xam ne dana ko mën a fànqal muy génn di laaj bis boobu, wala di ñeete, wala di yaakaar koo xam ne moo koy jàppale wala moo koy dimbale. kon dimbalante bu mag la. soo ko mënee sax nag waxuma rek, waaye dajale loo xam ne moom balaay bis ba rek aji ñàkk ji moom day daal di xelam dal ci ne moom ku taal mu taal. dana am lum dalale xelam, waaye dalale ko xelu njabootam. col gi tam mu am loo xam ne dana xam ne bis la bu la muy sol bu dul lu beesit rafet na, nit mën na koo génnee ca bis ba, ndax loolu yëpp jàppalante la ak dëgëral li nga xam ne mooy dundinu société bi ñuy dund suñ biir. te loolu tabaski daf ñu koy jàngal. ñeenteelu mbir mi mooy aadaabu rahma wa rifq bil xayawaan. tegginu yërmande ak am ñeewant ci mala yi, ci bàyyuma yi. ndax yàlla subhanahu wa taala xam nga ni bul tàggatut woon mala yi, ëppoo leen kàttan ak doole ba man leen tër di leen rendi. rafetal googu nag yar la, ndax kuy rafetal ci mala nit taxul wax. xam nga ni ku yërëm bàyyuma, kon naka nga war a def ak nit ni yow. yërëm bàyyuma yooyu nag ak ñeewante leen bokk na ci al ihsaan fi dabxi. ñaareel bi mooy aadaabu dabx. rafetal ni ngay rendee, waaye xam teggi ni rendi itam. ndax nit ki day jàng yërmande ci biir islaam ba yàlla subhanahu wa taala xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mala yi nga xam ne da ngeen a nekk ak ñoom, ma may leen ngeen ciy jariñu di ci def seeni jaamu yàlla, terewul fa ngeen di jaar ak ñoom na rafet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa ida dabaxtum fa axsinu dibha. bu ngeen di rendi na ngeen rafetal rendi ba. mu yegg sax nii na ngeen ñawal paaka bi te ngeen gaaw noppal li ngeen di rendi. muy yërmaande nag bu matale, ndax mënoon nañu wax ne comme rendi mu tàqale bakkan rek la, noo ko rendee rek baax na. waaye dañu bëgg rendi ba ànd ak yërmaande, ànd ak rafetal. moo tax ci biir loolu teggin ya di ci am solo. muy teggin ci fexe ba booy rendi gàtt bi bañ koo rendi ci kanamu yeneeni mala ñu koy gis, waaye fexe ba oyofal ni ngay jaarale paaka bi ci kawam. tekkiwul nag yéexe ko, waaye oyofal gi mooy num gën a gaawee rek. waaye am tam yërmande ci booy dawal paaka boobu ci kawam, bañ koo mbugal, bañ koo loraange goo xam ne bala muy faatu day yëg coono. déedéet. kon yërmande gu matale moo war a feeñ ci ni nga xam ne noonu ngay reye gàtt bi, ba moom ci jëmmi boppam ànd ak day dem ci dee di lu metti, waaye dana xam ne dugg na ci loxoy ku am yërmande. waaye itam teraanga la sax pour ñu rendi ko ci bis booba. yii yëpp yar la pour islam wan na ne boo mënee yërëm mala, bàyyi xel, doo ko def lu metti ci kanami moroomam, waaye doo ko yéexeel, doo ko teg loo xam ne day loru balaa muy tàqalikoo ruuxam. waaw ku mel nii nan la war a def ak moroomu nitam. kon jàngale la mu rëy rëy mu matale ci biir li nga xam ne mooy école tabaski, te mooy teggin yi nekk ci yërmande ak ñeewante ci mala yi. muy rafetal ni ñuy rendee, waaye tegginu rendi ya nga xam ne moo war
ca nañuy ñawalee paaka baag nañ koy jaarale ci baat baag fexe ba bañ ko def ci kanamu yeneen i mala ñuy am jeexital yu muy def ci ñoom. juróomeelu yar bi mooy at tarbiya ala wuduxi ruya wal qiyam al usariya, maanaam yar bu dañ koy jàngee ci gis-gisin bu leer ak melokaan ak valeur yi nga xam ne moo war a nekk ci biir famille. ndax gis ngeen ni loolu pour mu feeñ wala ñu koy gis di ko jàng bu baax a baax ci biir li nga xam ne mooy tabaski, dañuy xool alxiwaaru wal mushawara, waxtaan ak diisoo, waaye ñaareel bi tam as sabr, muñ. loolu di ay jikko yu am solo, diisoo, waxtaan. ndax istuwaaru yonent yàlla Ismaayil ak baayam ba Ibrahima alayhim assalaam, xam ngeen ne day keroog ba mu ne ko dama lay rendi, lam ko wax rek mooy yaa abati ifal ma tu'mar, awma dara lu ma ci bañ, defal liñ la sant. gis nga, bu bañoon it du tere mu def ko ndax ndigalu yàlla la, xam na ni, waaye terewul mu ne naa wax ak moom, naa diisoog moom, naa ko laaj xalaatam. kon waajur yëpp mën nañu tirer leçon ci loolu, ci ne doom doo ko xeeb, ak loo am sañ-sañ ci moom, loo am man-man ci moom, ak la ngay def na mu lu mu doon war-war, fexeel ba diisoog moom ba nga xam ne la ngay jëm ak moom da koy convaincre. moo tax loolu dañuy ciy jàngee lu rëy ci solo gi nga xam ne moom la am ci diisoo, ci waxtaan ak sa njaboot, ci mbir yi nga xam ne da leen a concerné, di ci diisoog ñoom, di ci waxtaan ak ñoom, ndax loolu la yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam def ak doomam ci. waaye ñaareelu mbir bi mooy muñ gi, muñ googu nga xam ni moom la ñu suuxat, moom la yar ci doomam ba dama lay rey, waxuma rey rek waaye rendi, ndax su fekkee rey mën na jaar ci anam yu bare bari yoo xam ne amaana moo gën a oyof ci ki koy def, moo gën a oyof ci kiñ koy def. waaye li tax ñu andi baatu rendi, xam ne rendi moom beneen dimension la, beneen yëg-yëg la, beneen maanaam yen bu diis sax nga tiim la nga gën a bëgg di ko rendi. waaye nangu ga, gis nga muñ la doomam ja am, muñ ci nattu yi, muñ ci la yàlla teg, nga war ko nangu ko nag ci xol bu set. moo tax nag nangu googu ñu ko nangu, moo tax ba mu ko tëree rek ngir jaalale paaka bi, borom bi ne ko yaa Ibrahim qad saddaqta ru'ya, yow nag Ibrahima, yow fii rek nga mën a yem, yow Ibrahima fii nga mën a yem, sa jikko rafet na, sa doxalin rafet na, kon yow def nga sa wareef, def nga li nga xam ne moom la yàlla doon xaar ci yow, def nga li nga xam ne moom la yàlla digle woon, te mooy nangu goo xam ne moom nga nangu, ba tax nga nangoo jël sa doom rendi ko. man yàlla kon danaa la ko remplacer gàtt. kon wóolu yàlla rek mooy li wóor, wóolu yàlla rek mooy li wóor. ndax yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam moom xoolul mbir ma fan lay mujj, na def li neex yàlla rek, li ci des nag yàlla moom xam na ne tegu ko sant ko mukk pour lor ko. confiance boobu, siqa boobu mu amoon billah moo ko topp ko ba muñ googu rafet ci moom, waaye mu rafet ci doomam ji, mu nangul ko nangu gu toll ni mu nangu koo tër, jaarale paaka ci baatam, waaye ba mu xippee gis ne remplacer nañ ko am kuy wa fadaynaahu bi dhibhin azim, kuy woo xam ne kuy bu matale la, bu mag la, moom la yàlla teg ci seen kanam. kon gis-gis bu leer boobu nga xam ne moom la ñuy jàngee ci biir école tabaski, faaw ñu xam ne diisoo lu ci am solo la, waaye xam ne muñ tam lu am solo la. bokk na ci li ñu war a ittewoo ci suñu yar suñuy njaboot, ñu yar leen
waaye di diisoog ñoom di waxtaan ak ñoom di leen laaj seen xalaat te xam ne buñ leen yaree jaarale leen fañ war a jaar la leen di topp day nekk rek toujours dañuy déggal yàlla déggal ndigal yi nga xam ne moom la leen borom bi subhanahu wa taala sant koy loolu mooy li ëpp solo ci seen dund. juróom-benneelu mbir bi ci yar yi mooy tarbiyatu nafsi ala shukri wa taazim maanaam yar suñu bakkan yi ci biir école tabaski ci ñuy sant di màggal borom bi subhanahu wa taala te loolu faaw ñu bàyyi xel ñaar yi te mooy dikrullah wa shukru ni'ma maanaam di tudd yàlla gi ñuy tudd yàlla école la formation la ci bu weer wu teroo waaye rawatina ci bisam yooyu nga xam ne bis yu màgg la waaye rawatina ci bis bi nga xam ne mooy yawmu nahr muy bisu rend bi xam ne da ngay kàbbar waaye ba ci bi nga rend sa tabaski sunna la ci nga wax bismillahi allahu akbar di tudd yàlla di suuxat wéetal yàlla ci li nga xam ne moom la def ci gàtt yi muy wërsëg bu bàyyee ko ci moom wërsëg la moom yàlla mënoon nañoo sant leneen loo xam ne dañ koy def mu nekk naqar wala mu nekk lu métti wala mu nekk lu jafe loo xam ne dañ koy def ba pare xol yi du sedd duñu féex tey bu fekkoon ne yàlla daf ñoo bàyyil maam Ibrahima alayhi salaam mu rendi taawam boobu tabaski dootu doon bànneex ci ñun wala boog bu dee bànneex it dana amaat leneen lu muy am ci jeexital ndax kon bu boobaa nit lañuy tër te xoolal loolu yëg-yëg boobu fa mu toll. ñaareel bi mooy tudd maanaam sant xéewal gi ndax reconnaissance bi nga xam ne moom la nit war a am ci mbaaxu yàlla ak jege gi muy jege yàlla ci bi muy rendi sant yàlla bu baax a baax ci xéewal dund ak xéewalu wërsëg ndax yàlla subhanahu wa taala gis nga dalay may ci biir tabaski bànneex lekk naan solu am jàmm ci sa biir njaboot ak sa dëkk ak lépp lu la wër waaye amaale sa tuyaaba kon sant yàlla bu baax a baax kenn ku ci nekk la yàlla jox nga sante ko ci xéewalam yu matale yi nga xam ne moom rek moo ko mën a joxe. mu mel ni kon juróom-benneelu mbir mi te mooy yar bakkan yi ci sant ak màggal yàlla faaw ñu bàyyi xel ci tudd yàlla gu nga xam ne mooy jaamu yàlla gu rëy gi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala nee ne ala bi dikrillahi tatma innul qulub si tudd yàlla ak di ko fàttaliku ci la xel ak xol yi di dalee loolu nag dafay feeñ ci biir tabaski buñ ca jógee mu war ñoo topp ci ñu koy tudd moom yàlla subhanahu wa taala waaye ñaareel bi tam di sant bu baax ci xéewalam yi nga xam ne moom la ñu defal ndax la in shakartum la azidannakum su ngeen di sant rek man yàlla ma leen di dolli. juróom-ñaareel bi ci mujj mooy al iltizaamu bin nadaafati wan nizaam maanaam école tabaski war nañ buñ ciy génn ñu dajale fa diplôme set ak organisation te loolu mu ngi nekk ci kaw al masuliyatu al biiya responsabilité bi nga xam ne moo nekk ci li ñu wër kenn ku ne yëg ne moom kenn la ci ki war a defar environnement bi ndax leçon yar yi nga xam ne moom la ñu war a dund ci bañ a lor nit ñi ci bàyyi jeexitalu rend yooyu nga xam ne def nañ ko moo xam deret la wala sébiri la moo xam der la ci mbedd yi waaye fexe ba setal yaram yi setal yére yi tënku ci li nga xam ne ab jullit ci kanam ci li muy feeñal da ngay gis ci moom ak cet gis ci moom ak taar mu mel ni jullit ñi ci biir école bi di école tabaski dañ ca war a jàngi
jëlee ca leçon wu set boo xam ne da leen di topp biir ak biti ci li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo nañ koy jëfandikoo ak nañ koy dencee yëpp mu nekk jeexital waaye mu topp leen ci seen dund yëpp fexe ba suñu dund yëpp cet googu nekk loo xam ne daf ñuy gunge. kon mën nañ wax ni fexe ba société bi nga xam ne dañ cee nekk di dund bu ñu génnee ci tabaski bu ñu ne ñii ñoo salte ñii ñoo xayadi ñii ñoo ñàkk organisation xoolal bii tilim ñu bàyyi ci dëkk bi xoolal salte yi ñu fi def déedéet loolu de du doxalinu jullit. kon jullit dafay bàyyi xel ci ne moom moo war a defar environnement am kon rawatina nag loo xam ne moo ko fa andi boom war na man sax dindi lor ndax buñ fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ni al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba a'laha iman billah wala shahadatu an la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al adha an tariq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu gëm yàlla ay cëri cër la toll na ci juróom fukk ak juróom-ñeent mu ne ba ca gën a kawe mooy gëm yàlla wala boog baati seede yi nga xam ne nit ki daf koy wax muy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah muy gëm yàlla muy base bi muy cosaan li muy fondement bi mu ne waaye la ca gën a tuuti nga xam ne jullit moom lu mu sàggan warula sàggan ci loolu mooy fu mu gis luy lor ci yoon lu mu romb muy gaañe lu mu romb mu xam ne lii mën naa lore moo xam loraange gu fés la wala gu oyof la mu jëlee ko fa. kon ko nga xam ne mën nay dox ci mbedd di fori xeer di fori bant di fori weñ di fori ngir ragal lor kon warula jël loo xam ne da koy génnee ci këram muy luy tilim wala luy xeeñ wala luy gaañ nit ci wéram mu sànni ko ci mbedd mi di lor ay jàmbur. kon école tabaski ngi nii muy école boo xam ne école la bu mag a mag bu ñuy jàngee bu ñuy xoolee waaye tabaski tam ñu xam ni école la boo xam ne dañ cay jàngee doylu dañ ciy jàngee ne yàlla subhanahu wa taala moo la sant nga tabaski waaye ci biir atey tabaski fexe na ba kenn ku nekk lam man lam am lam àttan loola rek mooy la ko war waaye bu dul loolu kenn tegu ko coono. mu mel ni kon jeexal dañuy wax ni kon tu'tabaru al udhiyatu fursatun sanawiyatun li tajdid al iman wa ihya hadhihi al qiyam fi nufus al sighar wal kibar wa tahwil al ta'a ila sulukin yawmi. maanaam tabaski daal occasion la boo xam ne ci at mi lay am di benn yoon ñu cay beesal sunu ngëm di ci dundal jikko yu rafet yi ci suñu bakkan moo xam ay mag lañ wala ay xale lañ waaye fexe ba jaamu yàlla gi ci boppam ak topp yàlla gi ñu wëlbati ko mu nekk ay jikko yu daf ñuy topp bis bu nekk ñu koy dund. bu ñu génn ci tabaski rek ne jeex na lu neex waaye def waaye li ngay jëlee ci ay leçon ci tabaski ca tàmbalee ci yaru ci ni ngay toppee yàlla ak nangul ko waaye dundal sa ruux ci sacrifice yoo xam ne danga ko mën a teg sa bopp pour li la yàlla sant nga mën ko yenu jàppalante ci biir société bi ak yërëmante gi nga xam ne war na dox ci sunu diggante yërmaande goo xam ne du yemati sax sa digganteeg nit ñi rek waaye dafa war a law ba sa digganteeg mala yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ngay jëfandikoo ci bis boobu di leen rendi waaye yar boo xam ne dañ koy am ci gis-gis bu leer ci jikko yoo xam ne jikko yu baax la ci kaw diisoo ak muñ ci biir njaboot geeg nit ñi dundeek ñoom waaye yar suñu jëmm yi ak suñu bakkan yi ci di sant yàlla di ko màggal ci di ko tudd di ko fàttaliku di ko sant ci xéewalam yi ñu defal nga xam ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ba ca mujj mooy fexe ba
bu ñu jógee ci tabaski tam ñu des ak cet ak organisation boobu nga xam ne diine ci la ñuy woo di ñu former ci jaamu yàlla yi nga xam ne benn bu ci ne bu ko yàlla tëralee rek am na lu tax. yàlla amul dara lum ñu sant ci liñ koy jaamoo loo xam ne dañ koy def nii rek te amul jeexital yu muy def ci sunu dundin ci sunuy jëflante di ko def ci sunu bakkan di ko def ci sunu nekkin buñ demeewul noonu rek jaamu yàlla ga dootul matati la mu doon. ndax yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla yi dafa am jeexital yu muy def ci sunu dund ngir ñu mën a nekk dëgg-dëgg ay jullit yoo xam ne danañu topp ci santaane yàlla waaye mën a bàyyi ay tereem lépp nekkaat yiw du ñu topp yàlla rek ndax ñàkk pexe duñu bàyyi ay yim ñu tere ngir ñàkk pexe déedéet dañuy xam ne santaane yi mooy sunu njariñ tere yi mooy sunu lor kon dañuy xeex ak suñu bakkan bi ñuy nar a xañ ñu topp yàlla xeex ak suñu bakkan bi ñu war a pousser ci ñuy mooy yàlla te xam ne topp yàlla ci la njariñu àdduna ak àllaxira ne. kon mbokk yi lii lañu leen andiloon ci suñu waxtaan wi nga xam ne xam naa li ci des ñu ngi koy xaar ci yéen mu aju woon ci ad-durusul tarbawiya min al udhiya leçon yu ñu war a mën a jàngatee ci tabaski. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp may ñu fekkee ko may ñu joxe ko nam ñu ko sante nangul ñu jaamu yàlla yi waaye ñu xam ne yàlla du yàpp wi la soxla waaye jaamu yàlla ga ak nangul yàlla ga la ci ut. lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. kon suñu génnoon ci tabaski fekk am nañu ragal yàlla comme ni ñuy génnee ci koor nga xam ne la'allakum tattaquun amaana lu ngeen ci génnee am ragal yàlla ndekete finalité bi yëpp mooy ragal yàlla. ndax ragal yàlla mooy loo xam ne moom kese mooy liy jàppale nit mu am texe àdduna ak alaxira. kon yàlla ñu koy borom bi defal. naqulu qawli hada wa nastaghfirullah li wa lakum wa lisaa'iril muslimin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi